Kon nak a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi was salatu was salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا لدفنا الحمد لله يا خلني روح الأدب بيني نكون بولن نكون فان يعني يا خلني كو تور بنيك تكني منكو أبرجات كينين waye ni déjà mané ko ci jappal ni ko fa kenyé sel nañ né bu doon ci ribat yo bu jaar ni jang ci ru joyé occasion la won prétexte la won pour ni jang lay bay waxna ko waxal ko ko te dafa ñor ak man té ri bay ndik bind dund ak mom ba xey bay ko bi te retouché wu ko ñu nekk ci di ko jéema firé yeneen waxi bay yeneen téréem wala ci jotaayam wala ci sun dund ak mom wala bok tuuti ci waxi ñeneen ñi ñëroog mom pastan loolu lañ ci gënoon a jub ci nekk yëpp jàpp waxaat ndax ñun ñoo ko doon seetandoo te heureusement jamono tey may na nga wax delluwaat ca xool ko wala nga déglu ko ñu ci sant yàlla. Léegi dama leen laajoon lu ñu kii, waaye comme tudd nañ ci al xikamu al asa ayatu ay yoon ne ko bàyyi daan tuddee ay yoon ci ay jéewam ak ci jàngaleem ñun nañ ci romb rek ndax bu ñu neexoo ñu dem ci muniyatul murid ndax séeri la boo xam ne dafay ramasser tariqa bi ak borom ak ay liyetnaam yu bëri ak yu am njëriñ waaye wéegut parce que itam jaar fii nit ñi daan jaar daal su occasion amee man def naa ne moo gën mel ni lawoon dafa xewi te xawma lu xew ba te ku jaar fañ daan jaar moom mën naa am même bu la tuuti dëgg jamee yàlla daan jam itam dégg mos léegi mos egg fa ñeen boo tey ko léegi alxikamu boo déggee baatam alxikamu toolloog alfialu jamu la maanaam pluriel la benn ba mooy alxikmatu xikmatu bàyyi ko doon firé ci jàngale yi yombal xam-xam buy jëri tubaab naan sagesse waaye xam naa ne xikmatu gën naa yaatu sagesse ndax xikmatu dana firi sunna dana firi dem xam-xam yu bëri yu am jëriñ arab yi sax même médecin dinañ koy ooye xakim kon nag li ay xikam la yoo xam ne ku dem ba ñor moo ko doon sànni ku ko tënk ñu di ko jàpp am na kubra am na sugra am na xikam bi gën a yaatu am na beneen bu gàtt bu joxe sa xikam am na itam ay correspondance imam bu mel noonu yépp nag dañ ko condensé fii mais chara yu bëri la am na ci chara yu toon nii am na ci chara yu jamono ji am na sax sëriñ bu baax bu nekk Dimashq ci Syri Mohamed Saïd Ramadan al Bouti ci dërs yi ci def ci daanaka xaw koo génne ci xóotaayu tasawuf indi ko daanaka ci société bi daanaka amagum na ci lu mut ay 4 ou 5 volumes ndax la muy wax dañ koy jël di ko xoolaat di ko génne kon nag imaginaire bu fekkoon ne luñ ci wax rek dañ koy
amna secrétariat bu koy génn ci xam nga day dafa muy nekk ay volume da xeyn sax du ko jax mais nak télé mom yu bax lay wax kon nak téré la bo xamné dafa am xaboul te ñako fonk doon ñañ fonkon ñi ñe fonkon ci 800 nangam ci gaday gi kangam bari charané ko avant 900 mais après 900 it amna ñu ko sala ba légui amna ñu ko sala amna wax bo xamné ñun li ci intérêt moy jaar na ci lamiñu sidna cheikh radiyallahu anhu cheikh madjani mais xeyna sax cheikh al arbi waxon nako ci marok ci jamono bi jégué yoyu ne hikamul ataya danaka damna bay waja nek wahyu su jullelul alquran dagaron sax botu mu jara julle ngir min selale tawhid mais nak budé mbolo yi and ak serigne soufiane kay jarna wax bañ koy do li tax ñu gëna sawar ci jàngalé ko parce que baye daf ko jàngalé en tout cas man baye jàngalé na ko ci dërs bo bok sa ci arab la ko doon jàngalé te tam ko doon jàngal bobu dafa wër ba téx mod mahmoud wal muhammadul kadir ci kërëm ibn lawna kër moussa diop xaw ni ngeen ne dina am li señ di ko wax mod mahmoud corse ci kër dar xalé yi ñoy fënd rek ma dafa dal te itam amul xax xali nan ci kosso mo dundi sax ab barba mo legi bam koy jang fekk na mom mu jang ba wuss way bay jang la kon la suñ ne lu tax ngeen diko jang ñun ah ñi tambali jang ne ko ñi ci digg bi jang ne ko ñi jang ba jang ne ko ta bay jang la koku day te itam limuy wax mom ci tariqatu shazuliyya la bok mais ñun yalla ñu bolé ak chazuli Abu Hassan al-Chazuli yalla ko bolé ci jangi parce que Seydina Cheikh amna lu Abu Hassan al-Chazuli ni serigne waji jëlé ci yonent bi Cheikh itam mujjina ko jëlé ci yonent bi moy Hizbul Bahri tax na ba legi bu len lijaza l'islam la fokk ñu yaxal Hizbul Bahri ak yenen ñetti ñaan yi bokku ci ñaan yi khususiyé yi wala baye ko faagum nit nak ñaar li baye waxone ma aflaha man aflaha illa bi sahbati man aflaha tayna ci bari mais tayna ci kiita ibnu ataillah sekandari boko dege sekandar eskandariya alexandri ci lañ ko askar mais serignam deug deug moko yegal ndax mom dafa don contre abou abbas al mursi nan ñi di wax yi ñi wax yu reuy yi ñi wax xam xam bi ñu mokal ñun ci ko jangale ci sharia bi lolu moy xam xam yi ñi wax woor mu ne ba xuloo benn taalibem xuloo bu tàng benn bis mu ne man daal dina dem seet waaj ji bi muy cirque est en train de raconter daal loolu la bu wax mu ne ma dem fekk ko muy wax ci anfas yi mu ne mësër mu ne nangam la wala boobu nga ne nangam la wala boobu nga ne nangam la mësër mu ne mu tuyu ko ñetti firi yu bokk mu ne yëguma lu woy rek mu ne xam na kii mooy waaj mu ànd ak ma mursi nak da nga fekk turam ci benn woyu baay ci diwan bu mujj bi ma nga wa misra la misra bari nañ ay goor fo di la mursi moyar bu sey bi moyar ibnu atayla sekandari ibnu atayla sekandari mu farale ko ci tere tasawufi ci bibliothèque bu sayri mu fardo ko ci téré siré ñom ñaan yëp réy sir bu sayri mo way hamziya mo way mimi ak yeneen nag ki itam taalif na tëd bi taalif na téer yu bari taalif na bii mais nag bii moo ci gën a siiw moom li ci mag ñi gën a nangu
li ci mata wax nak moy ku amut kelifa jaro ci loxo xeyna namu lay bété du fekk ku jaar ci loxo parce que ki da nga romb ci téré bi lo xamné faté nga ko da nga ci ci lo xamné xeyna sa ité laaj nga am ité pour yegg té nak non la dan don ndax ñom dañu gëm né al qur'an ci bopam lay leen nga gis ci lu la jaaxal waye bo xamé ni al qur'an da fay tashri' yon ak nek ci téré jurisprudence yon ak di tahqiq itam alors lay leen nga fekk fum yonal wax mbir man nam wara mel reg manam buñ jaaré ci yoon nga fekk fe wax ko xane bu nexé yalla non lay def mëno ci dara la moy firi wa ma tasha'una illa an insha Allah loko firi firi mbir yépp yalla fa amé moy hakku yene ben bes néna mu ñëw na gëna bu duggé nak ba ci biir mi ngi top to xam xam mu né dal ma dal def na dal egg ci yalla ba fas ma xol bëgg ak ñi may def di gëstoo ko jàngale foog ma bay yépp topp rek sëriñ bi rek dogu jaamu yàlla mooy mu ñëw ba ma naan salaamaaleykum ba rek mu ne am na ku mësa ànd ak benn ku mësa ànd ak man ci yàlla foog ne dafay ba lépp dem ngir jaamu yàlla dogu ngir egg fa mu jëm waaye ma ne ko boo toogee li nga moom ci man danga ci jot waaji mu ne ma xam ni man leer man ma loolu daf daan am ci ñoom léegi nag kon danañ mas di léeg-léeg au lieu ñu beral biographème abbes wala ab kii déedéet léeg-léeg rek dañ ciy cof ndax loolu laa gisaan bàyyi la parce que itam pour sakanaar suñ temps téere bi nag daanaka boo ko doon tënk yow da nga ci gis yow yeneen boo ci duggee mais nag moom daanaka daal mun nga wax ne fexe ba nit ki doyloo yàlla fexe ba dëddu àddina dëddu gaañe xam nga dëddu àddina du dootoo sol mbubu dootoo dëkk fenn dootoo dugg oto dootoo lekk lu neex loolu bokk tak dëddu àddina dëddu àddina mooy àddina gënal la axira sa bakkan gënal la yàlla comme la yàlla wax araayta man ittaxada ilaahahu hawaahu yàlla daf ci teg mooy wa adallahu llahu ala ilmi ku dem ba sa passion nga teg ko fa nga bëggoon teg yàlla lum la wax nga def ko bañal nga bañ meral nga mer xasal nga xas sosal nga sosal rapportal nga rapport tayalal nga tayal nelawal nga nelaw kooku kooku mooy def nga ko yàlla yàlla ne nag ku def sa bànneef yàlla nag ci xam-xam la la yàlla réer yàlla wax na fele sa ëpp entité conal yi aussi la ndax yow kooku mën ngaa topp mëri soo se nga bàyyi fere soo sax na tuuti léegi nag dëdd àddina ak jublu ci yàlla ak nag xam ne doo ci dara xam ngi doo ci dara neexu sa dégg nag waaye doo ci dara fa ñun bàyyi ñu ko jàngal bam labayka woo koom ñëpp labayka allahuma labayka comme nekk te daf ko yëkkati baatam nga terewul nag toog na ne labayka tarbiyatan min wasilin arafa min kawlaxin muntaha dunia ila arafa fa alhamdu fi da wa daka li ilahi fa maa lil abdi min madxalin fi l amri fin arafa maa la maa la wuyu yaa ma oo xujju ñëw naa te dootuma dañ ji ñëw maa la uyu te dootuma noppi waaw te kat ni ma lay uyo mooy aarif buy def labayka maa ngi jóge ci kawlax ca fegg àddina ñëw bi fa arafa cant gi yépp nag yow yàlla yaa ko moom ndax jaam bi su fekkee xam na xam na ne yoonam nekkul ci mbir kon nag ñu commencé ne tasawuful islaam yi production bi production wu tasawuf la ki ko def suufi la waaye ñi ma xam ñépp ci ñi ma liir ak ñi ma toogal d' accord nañ ne lecture musul tax kenn nekk suufi waaye nag baax na ku demoon
jang ba meuna geuss ci téré yi di jang téré tasawufi du tax nga nek soufi nak bi ñuy wax man gisoon na fi ci Dakar so ben xarit bobu Mohamed Derwich horlogerie du Sénégal mbolem xétu publication revue liko ci neex moy manam revue yi wax ci affaireu avion mais taxul mu nek pilote buku nana ci neex la ça waye bax na ci nak waye li gëna bax ci ci ak nit ku soobu ak fo man di yam ci sa dox mom bu yow kep ko jang waxam ci nit yalla yi rek bax na ci yow nak tago ak xamé dafa am fu mu yam waye boko sey waxe boko fat boko xasse passé nit ñeñ ñoo def ci diwla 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 may yow sa nga to ko waaw xam na ne sa soof mi ñuy wax mënta réalise mukk ci lu dul action ak jëf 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 i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun alladhina amanu lum ci tek wa amilu salihati jëf jëf nak mën na yobbu nit comme mën na réeral nit ku nekk ci yéen mos naa gis wala mu dëkk koo xam ne dafa takku ci jaamu yàlla jóg jiitu njël mun a yàgg ci jàkka takku lool mun a naafi la mais problème bu ko dikkal mi ngi ko ñëwee ci képp ku deful ni moom xeet na la soppu parce que du suufi moom sañ sa xeet mu commencé nag xekmatu bu njëkk bi ci jëpp la ko indi moom mooy moo tax mu ne bisimilah mu ne min alamati l'i'timadi ala l'amal nuqsanu rajaa'i inda wujudi zalal dëggu dara la mu ne boobu min alamati l'i'timadi bokk na ci mandag wi bi wane ne ak sukkandiku am na konte trop ala l'amali ci jëf gi nga jëf noo koy xamee ne waa ji daal li muy def rek la yaakaar jàpp na ne mooy waaja daan na lépp yaa ngi koy xamee ci nuqsaanu rajaa yi wàññeeku yaakaar gam yaakaaroon ci yàlla inda wujudi zalali ca am ak rëcc rëcc ak tarxiis koo gis muy góorgóorlu ci mbaax tarxiis rek ci wax ci bon baa jëf ci bon sax amatul yaakaar xamal ne kooku yaakaaroon yàlla jëfam ja la yaakaaroon waaw xóot la mu ne moo ñoom su fekkee ne jubal nañ danañ am yaakaar su fekkee ne tarxiis nañ du tax ñu ñàkk yaakaar ndax yaakaar jañ amoon munta jóge ci seen jëf ji mujj waaw pourtant yàlla dafa ne udkhulul jannata bima kuntum taamaloon yonent mi dul uute ak yàlla ne lan yadkhula ahadukum aljannata bi amalihi kenn ci yéen du dugg aljanna ngir jëf jëm jëf moo ko fa yóbbu ñu ne ko wala antu ya rasulullah yow sax mu ne man sax illa an yataghammadani allahu bi rahmatihi xanaa yàlla muur ma yéen maa nem rek kon nag yàlla nee na dugg leen aljanna ci sabab si la ngeen doon def yonent mi dul uute ak yàlla te lu wax dëgg la te yàlla nee na ko boo commencé woon wax jooma askan te du te waxuma ko wax ji du sotti damay bëgg sa bu mu xol kon xam nga benn dëgg la bu am ñaari forme duggul li dugg leen aljana ngir la ngeen doon def yooyu ne du ngeen dugg aljana ngir seen jëf xanaa yàlla yërëm leen rek yërëm nga moo indi jëf ji alors nag bàyyi daf ko daan topp nag ci aay yi xadis ba ci nettali yi nga xam ne mooy jógee ci xadis yi benn xadis boo xam ne yonent daf ne dina am kuñ xisaab dara mbaaxul ñu seet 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 abadal rek ñu ne in farifu bihi ilannaar mais waajay dem ci geesu yàlla
yalla moy nangu jeppe bayneena arif arifine nanañ ku len tag ci lo xamne sax egguñ fa ci maqama du ter ñu contante ndax ñom ñi ngi déggé wax ci ci yalla te bu dul tay rek mu na doon ëlëk moko ñu ne al arifu yara fi halin sanin arif da na wax ak yu wax mu melni lu mënta am fekk mom mi ngi lay xol mais ma nga gis benen tableau bo xamne ñoo yonenti ay satam gis na ben way bu ñew di bokk julit ñi ci ben xex kont ñi neewon gëmuñ ci digën ko fi gëne yonentam mom bu ko yalla wax lo mo wax ñepp nga yému ci njambar ak waji mu ne mo ne day dafa taxé ci safara la jëm kenn mënu ko déggal waye lu wax ñu gëm ko may kenn mënu ko dégg na maraka bi jeex waji am ay blessure yu metti mu metti ak mom mu xaru mu ko gi jeex na hind jabru abu sufyan ba waxi yu raye hamza waxi bi ab jamam moko na boko raye ma gorel la mu ray ko mu ñoo melni ab xaj wala ab tili di xoc biiri hamza bi ngir mer mere yalla yonentou ba dagre so melni buki da daf koy jema ki xam nga arab dañu mer dina lek sare du ko lek rek wax ji ñaw rek la way ki ma bëgg ko materialiser mu pousse ko ñi la yonentou hindi def na li mu la bu dara ci hamza duggé ci mom rek day du dem safara ñi ñaari ci hindi lu ko mu ñu tup tup tay yalla nagu so tup wala da nak jëf oké way rek sukkandiko yalla bu sukkandiko jëf jëf dafa mëna am yu bari ci na waji day fanana na fi rek kene yeguko mais ci tax wi na fi yegnako mom yegnako way bu gene tek waxtaru so kenn même sax de manière un peu discrète bon ko ne dama gëmënt ci sa nelawuma bi ngem lol ci julli lulu julli sa gaay ko ci def man nek na ci keur ci ci general do ko xam nga gaay bo xam na nga xam ci wala gaaw yu bari kay ñew dal da na bu relu ñew na len dal très bien ñu ñu la ngi wax ko le mo le da ben élève deuxième année dafa dem di waxtaan ci keur ben jigen professeur nangam wad ñew ko te sa xale bi xamuko mu bëgg ko intimider nak parce que mom étudiant deuxième année la fogg na nak waji rek mom julé yoyu la ndaw ci nak xam na leen ñom ñaar bari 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 uff dama bi ci bëgg na wax ko lu ko fay do li wax ak affaire de lecture ak yoyu ndaw ñi sa bi ko mu ne ko diw mo ban ala nga agregatif won mu ne ko wu la ba mu sotu mu ne xale ci deuxième année bi tobu weeg mu mébbali ba weeg mu jóg dem loolu sax dañ ciy woote waaye moo tane waaye nag julli ba pare di ci woote wér do di ci woote def lu baax di ci woote moom la lislam ba en tout cas buñ ko maye ñeene ñi mayuñ ko suufi jëfal te bul sukkandikoo jëf bàyyi nee na nit lépp lu mu am dana ko soxlawaat bu lekkee tey foog mu lekk ëllëg bu sangool xetoo bu fajul sa lenn rek rek lay am te dootu soxla lu ko rappelaat mooy yàlla moo tax nag yitti ngay jaar yépp ci la waaye nag li la tax a jóg mooy yàlla moo taxoon bëtti nemb rek ñu jàng
la tafrahan bi an'umin un'imta wafrah biman an'ama min aqal. Bu xewali ñewé ci yow bu ci yaata yu mbé boy beggal beggal ci ki la jox bu begg ci lim la jox da ku togo ci tableu president wala ab roi hein di mudile muy wax ak yow yow ngi xol mburu mi ni ngi ko laké xam nga dina dé wax ñu yalla ñu dé min alamati al-i'timad 'ala al-'amal nuqsanu ar-raja'i 'inda wujudi zalal nga ramesté ko batay su fekke né itam min alamati al-i'timad 'ala al-'amal ta'azumu ar-raja'i عند إحسان العمل فكان بوعد في في بوبا مري بعدي كتير تروب بس أي من من لا لغيره يبان باب دفع ورق دم منا خمسة جف لا بس جف دفعات منا إرادة تك نمسا نمسا جي إرادة تك لينك نم أبوا غولي wala ci arab masdar mulafa iradatuka at tajrid mom li wax masdar mulafa djegina sama fof ni defé ci l'irab iradatuka ak nam sa at tajrid raflé sa bop ci sapto mbir yi ma iqamati llahi antak saxal gu la yalla saxal iyyaka yaw fil asbabi ci sabablu foko gis rek min ash-shahwati al-khafiyyah ni ngi bok ci ku banexu bakanam di conduire mais discrètement neena yalla dafa la soobu nga waye am nga metti am nga digi am nga itti yaangi jangi yaangi jaay yaangi yaangi yo nga ne dal pour nga gëna sel da ngay bay yoyu nga nekkon neena lolu ku ko def bu fogné bëgg yalla tax gu ëpp dédét sa banéxu bëkkal mo lay naxtéwoo mune wa iradatuka al-asbaba nam sa gi nga nam sabab yi di sabablu di ut ay moyens ma iqamati llahi iyyak and ak saxal gu la yalla saxal fi tajridi ci rafléwu wali asbab yi koku itam inhitatun ak wacc la ak sipégu anil himmati wali himma wali ci ite al aliye ji ay ko bo yalla préparé na la yow da nga app pour bëgg yalla mu faré nek ci biir yi yalla dé da bay bayé ci mo né koku banex la ya ko yëg min met exactement kuy manam kuy toroxlu té muy dëgg ko am humilité té muy dëgg ci fanké da yo xam na ma xam ne ki soufé soufé lu bopam hein buy nek ni fi bax la fi bax la pour wal na ni man mala gëna man dama soufé son bop dédé moy dama yékkati son bop bula yombalalé ngay yëngatu ci sabab yi sa fekk yalla mo ko yomb mais yaangi ci mba bul jéma bayyi sabab yi ndax té yaangi fagulu lu halal yaangi top to sañ yabo yaangi dimbali sey mbokk yaangi am jëri ci société te téréwul nitu yalla koku yalla mo la ca mbi yalla mo la ko namal e ki nak mom mo préparé ko apte na pour ñak dugg ci yefi am na gor gu nek ci ben marché ci Maroc sala ay tan tam ci mbedd lu ko rombu ma ngay wax ci gay fo day gor xoj mune luma ci man jambu yalla ne togo ci mbedd mi kula rombu kula gis taxé luma ci man kaw baye dafa ne mom mo man yuhibbu yawmal yarani yu bind ko mas ko way ko muy wër aduna bi ki nak mom ma ngay wax kuko rombu sax do ko deg ci pourtant li ngi wax deug la kon nak man gi ci dege ne ari wala sali wala soufi wala ko bëgg yalla du forcé bopam ci conduite motax yonent neewon i'malu jeflen fa kullu muyassar lima khuliqa lahu ku nek yalla daf koy yombalal lam ko préparé lol
إرادتك التجريد أي كونك تحب أن تتجرد فكي على أقامك في الأسباب لأنك من الشهوة الخفية الشهوة الخفية مو أبوز الشهوة الظاهرة كتب تسبان تم تين فان شخص لو القسل وأنا لقرا موي لمني ترخل يالله فوق يالله فك exact ma li waji out ci banex ci biti mo ngi ci audio lolay lolay kon nak fokk ñu jëf waye tam jëfitam neena attention sawabiqul himam la takhriqu aswar al aqdar sawabiq moy jamu'u sabiqat himam moy jam oy himmat sa volonté sa ngora néla sawabiqul himam way rawi himmat yi ñi nga xamné dañu am itté ak volonté ba man waxula ñangay planifier di gor gorlu néna na la wor nek la takhriqu itté yoyu mënu ñoo xoti aswar al aqdari ñi dogali daf ci biter ak du ne ngora moy yobbu le fonga def ngor watax imam al ghazali teunk le mbollem muwahhiduna yi don saxal ci masalam dogal mune gis nga medicament da nga wër ca bang ko jele way du ne mom mo la wër ash-shifa'u 'inda ad-dawa'i la bihi ndax be ko ne faju ak wër ci garab gi rek la kon ku nan garab gi rek wër wala nga laal waye garab da na wëral garab da na yëngal kiko defar da na deej ñi fi nekk lu wër kon nak bihi gi mom borom yaak na bu yaak na sayna ko ko mom sababu kul himam la takhiqu aswar al aqdar medute gaay ci ngul leen nak ko imam shaziri damna ba beut yi wacc ab jihad am mu ne lañ ko takkal ba teul ba yeen yi xaw jog mu gis mu dem jihad bu shahide loolu la bëgg wa tax ñi wax le société yi dañu ñak volonté dañu ñak ngor dañu ñak efficacité c'est que vraiment ou dañu dajé kuy souf yaang ko souf yaang kelu wala bo dañ ñëna toy sawabiqul himami la takhriqu aswar al aqdar wala defal li nga mën ba waja laaje bayne ko mo cheikh ibrahim luy sa philosophie ci sa dund mu teugal ko fene ko bazlu aqsal majhud li tahqiq al murad mal ittikal ala allah fi nataay sama philosophie moy lepp luma war ma def ci lama ci man yepp realiser ko wacce yalla la ngeen lum def ak ba waxul tok rek ñu seen ci misra dafa jangu ci dese deg salbi wër ko mo ne sonu uti alal jaruko ku yalla lula yalla wërsegal xam nga dafa sew dang ci jot ndax yonent neena su ngeen wakir lon ci yalla ni pitti yi mel mu wërsegalé ni muy wërsegalé pitti yi ndax buñuy xey dañuy xif te buñuy gonti ñew seen jox yi fess ben xale bu nekk fene ko xap du non de yalla waxul الطير تبقى في اوكارها والله ياتي بارزاقها وخلونا وخو في جي داني تاك سين تاغي رك سبان غون يالا اندي ورسك دا فا ني داني خي غونت باي ني ني خي غونت ام تي نونغ يي نيو كو باج باج مو سون تو تو نينغ مونيتي حكمه الرابعه اريح نفسك من التدبير فما قام به غيرك عنك لا تقم به ليرشيك أريح نفلل نفسك سبب من التدبير كي أي سخيك بلاس غور غور غدك بجك كلنا ديرك مونة فما قام لتخوين به غيرك كنين كدر يو أنت وليسنا لن لقدل كن أمل لك لا تقم بك تخوين لنفسك بسبب xam nga nit yalla dafa ci alquran
وامر اهلك بصلاه واصطبر عليها لا نسالك رزقا ñari ñari information gum julli te digel sa njabot ñuy julli wërsek mom la djuma lako kon nak li la la sante li la la gaddu ngay keur keur ci wërsek fatti julli c'est ça ben état bu organiser sécurité bi ne tek 55 hein policier du nelaw duñu duñ len korom hein yow nga nek fiye goudi bo nelaw ci sa djog di sent xam nga lol moy ñi gaddu nañ lo xam yaang ko gaddu sa bop yow liñ la sant moy nelawal yew bu bax liggey pour am dara participer ci état bobu la indi sécurité arif nafsaka min at-tadbir fama qama bihi ghayruka anka la taqum bihi li nafsika lo xamne dañ la ko gaddu te amna leneen luñ la gaddul liñ la gaddul mom noppulu ci lañ la gaddul rek sant lu ko nga def ko dafa yaatu nak ndax bis buñ ci delu ci da ngay gis ay ci yu bare la ci bi batay mok sax ma do xamisa ño bokk waadi ijtihaduka fi ma damina lak wa taqsiruka fi ma talaba minka dalilun ala intimasi al-basirati min neena ijtihaduka sak farlu fi ma damina ci lam la warlul mom garantir laka wa taqsiruka ak gattagn lu sa fi ma talaba ci lam sakko minka ci yow lim la gadul yow nga jikir keri lim la sant nga sagane ko nena dalilun tektal la buy wone ala intimasi al-basirati ci fay gu sa leer ak xol fay ni ngi ko jël parce que nit bu amul basira day son ci lu jar sa son di sagane lu jaro ni son ijtihaduka fi ma damina laka mom yalla wa taqsiruka fi ma talaba minka dalilun ala intimasi al-basirati minka bo jëlé préparer sa dom ouverture jot na inscrire nga ko jox nga fu ñu tiri jëndal ko ay yéri di yul sax ay goûté bu day xalé yow li nga ko sant moy jang ak correct bu ci bu fekké rek vraiment jangul dem di ñaanatu ay milliards lu may jëndé dal ci jox ko dal paré ko ko ci ma sal mi dama e inscrire ijtihaduka fi ma damina lak wa taqsiruka fi ma talaba minka dalilun ala intimasi al-basirati minka 6 sadisa la yakun ta'khuru amad al-ata'i ma al-ilhahi fi ad-du'a'i mujiban li asid bok sax nena pexel ba la yakun bum bu nek ta'khuru amad al-ata'i yix tardek waqtu may makil hay and na nga tanjamale sax fi duay ci ñaan dekk ci ñaan waye wax li na wara may mom yiix neena lolu bum doon mujiban li ci ke di li waral nga nagu na ñaan na ñaan na ñaan na waye ba tay fi yogul bum tax nga nagu ndax ñaan nga wax xam nga kuy implorer kuy ñaan mom wax ji leer na mota mané olof nim piré du'a mo gëna fassa ci langue yi ma xam parce que ku ne ñaan rek woné nga né amo ku ne ñaan rek woné nga né xam nga ci am wala bok da nga do xam nga ni dem kenn mënu ko ay bu bëggé may motax ñu né ad-du'a hiya al-ibada am taw ñu né ad-du'a mukhu al-ibada ñaan ñaan ya rabbi allahumma moy yuur ak jaamu yalla xaj ben bi sax ñaan moy jaamu yalla sax ndax anas bañ ko laaje ndax deg nga xaj bi ñu wax ne yonent neena ñaan moy genn walu jaamu yalla mu ne deer moy jaamu yalla yépp dama koy firi man ci ben geew ci maron ci karam bobu dama ne wa ndax dafa melni ki ne ya rabbi su xamone yalla amul du ko ñaan su xamone amna waye dafa tax du ko ñaan su xamone amul am niñ ci ni ngi deg waye yoro du ko ñaan su xamone bu yoré amna ku ko mëna ayé du ko ñaan kon nak fast ci gëw yaali boko topone ba nga ne allahumma yeb ni ngi ci sa sa fast fast mo tax ñaan doon lim do mu ne nak ñaan na mu yagg ci lolu ma ñaan ci bop ñew
neena bum tax nga nagu tax nga nagu fa huwa damina lak al ijabata fi ma yahtaru lak ko mom yalla bam ne ud'uni astajib lakum mo la ne ñaan ma mo ne bo ñaané ma may la fa ud'uni astajib lakum liñ ci naté moy in tad'uni astajib lakum motax ñu mën ko ma suko no jawabi sax suñu neub la ñaan len ma seen ma ñaané ma may len da xam lu ko ci répéter mu ne nak nga ñaan amadul ataa'i moy manam diir bi nga xamné ci may gi may gaang ci dox mu yexé ak ci bu mu tax nga nagu ndax yalla neena dana la may mais lam la warul moy joxé waye nak ci lam la tanat fofu la mbax yam daf ci xam nga né ci méré nit diko ñaan yalla japp julli diko def pour alag waji rek milliards nit bi ci kenn alag ko yalla nangu na ñaan bi ndax lu mu wax def ko waye nak li nga gëna soxla du won alako miskin bob li nga don sol moy montage bakkar yi nga am yalla nangu ko faré ko ko waji dew dara jot ko waye yow doom yi nga am yépp yalla def ci def baxal la du lol mo gën non bu alako motax mu ne fa huwa damina lak al ijabata mom daf la war lol lijaba nangu ñaan gi fi ma yaxtaru ci lam tan lek pour yow la fi ma taxtaru nafsika way waxu ne li nga tan la sa bop parce que man nga tan yow tan ku xamut wa fi waqti alladhi yurid ak ci waqtu wam nam la jox la fi waqti alladhi turid du ta forcément ci waqtu wi nga bëgg yow xerewu nit dina ñaan soxlo a ci couleur vert yalla jox ko soxla a couleur vert mako way nak lol du ne lol jatt jangale lol moko ko amiteur yek ko contant ci way nak mushkila mi moy yalla neena auto ni ñaan len ma astajib lakum ma may len nga ñaan gisu ndax yalla dafa wax lu amul lol mo tax mushkila mi dara leral des la bele yonentu yalla muhammad neena nit mën na tok di xaar di jaba teg waxul ben expression su ko waxe rek ñanga yakk na moy ñaan na gisuma dal boko waxe rek commencé wat da nga wax rek yakk aywa la yushakkikannaka fil wa'di adam wuqu'in maw'ud wa in ta'ayyana zamanuhu لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك واخمادا لنور سريرتك حكمه جرم يا ربي موي لا يشككنك رك بملتك لو بات بريك بي دو باري واخ رك موتو نوف رك بي موي نونو توكيت شديد جلاي في داخ بات بوم دوغو داف كوي رانفورسر لا يشككنك رك بملتك لو في الوعد في ديبي بروميس بي bu ko sik bum la sikulo lan adam wuqu'il maw'udi ñaka tabik lañ jige won wa in ta'ayyana dile ragne ko na zamanu jamano lam la dik sax bu lo xone ci heure sangam la yi mo bum tax manal jamano jojje nga ñak ci jot mu yi bum tax nga sik ndax te ki la dik mom amul ben intérêt ci dara takat wa ci diglé yow bis ci ni tan nak da fay jangale tegi ni jëflante yalla tax soko wacce won tax ci société bi amna ko xamné bu la waxé ram japp ci lim lo parce que mën na la bay ni li yalla yakuna dalika ndax mu ne pour que bu lolu nek manam yixa jot ga même waxtu wa léral lay ko tax bu la cycloé lol da fay nek khatan di jam fi ba fere ce ci leer ak xol wa ikhmaran da fay nek ak tay li nuri sirira ci ci leer ak sa bat ni sa ruh ak bu wax mena yow dara du sa problème lu way dina jox ci heure sangam nga yex ci jot amo ben pretext boy set ben sebab boy set mo wara ta xana lu moy rek sik ci la waxon ci kok mom lu wax mu am inna allah la yukhliful mi'ad tan boko defey xamal ne
am na lumière yu fay setal fay voltage ñu bo ida fataha laka wijhatan min at-ta'arruf fala tubali ma ha an qalla amalu nana ida fataha lam ubina mom allah laka ngir yow wijhatan asparax ndolu min at-ta'arruf ci presenter bopam pour nga xam ko fala tubali bul fale nak ma ha ak lolé an qalla amalu ko neew sujuf bu la yalla bugué defal tejeul li wala noko xamé bu wax na lima def bari wu sa yon nak cëna ubinna la fatala ko xut fa innahu ma fataha laka illa huwa yuridu an yata'arrafa alayka fa innahu laka mum allah ma fataha ubiul wijhatu bobu wijhatu moy direction waye ni ngi majla yeen sou fi ay wax wala tejeli fat ma fataha ubiuko lak ngir yow illa wa huwa mawd illa wa huwa ndare mom yuridu dana munam an yata'arrafa ilayka bum la khamale bopam ta'arrafa ilayka moy ci presence yalla xam nga ci hadithu qudsi bi nga xamne kenn weranti wuko xam nga yalla dafa wax deug geug ne yalla ciadu xuti mo ne kuntu kanzan lam u'ra ni ne kanzan makhfiyan lam u'ra man allah dama nekkon musna nek trésor bo xamne ken xamuma moy wujudan zatan mahdan mo ne fa ahbabtu ma sop ba tok rek beug al u'ra fa xame kenn fi nek man kenn rek la amulé ma bëgg ñu xam fa nak ñu né wujud miftah ba ciabi je moy mahabba wa fa ahbabtu wa la bay amlu ko muy tontu né sirul mahabbati kenn ñëmi wuko waxtaan kenn mom ñëmi wuko ndax mu né lima leen ci yo jang rombo nañ ko mu né min ni mi may tontu waji sax mu né mariage la bu dox digënté xalila gi ak daaji ak gi bi jur xam xam bi lu ne fokk mu am mariage mooy fa ahbabtu an ura mu ne fa xalaqtu xalqan ma bind ay mbinde wala am mbinde saa bi nangu na lu nekk ndax xalqu dana firi mboolo dina firi kenn bu dee kenn xab an xat rek muhammad yi la bu dee def yi mboolo mooy rek ma fey fa ta'arraftu lahum way ba bi ma jëw fi ma présenté le so bo fa arafuni mu ne fa bi ci sama cause man kenn duggu ci arab won lañ ma xamé da suma dekkon ci meññ te muy meññ da leen ngi jaar ci meññ fa bi arafuni way kon nak daf la ubil ngir nga xam ko bul wax ne suma jëf tuuti na man ni ndax ma fataha laka manam wijhatu bobu illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilayka alam ta'lam moqana khamo ni an ta'arrufa naka khamlu gog manam woné bopam manam won gim la woné pour nga xam ko hein huwa muriduhu alayka mom mo la ko indi wal a'mal jeuf yi ngay xef nak ant muhdiha ilayhi yow ya ko jox mune ko rek wa ayna ma tuhdihi ilayhi man nak ngay comparer li ng koy jox yow mimma huwa muridu alayka ak lim muy rasul ci yow ana yow kon nak bul xet jeuf kom bul naw jeuf sofial bi kom man ni koy ki me dañ ñuy jangale lol parce que ñaari arif dañoo nek ki day gan ak ki bëkk nek lam bindan lam xom lu mu def ci kër gi daal waye mo taaj lek gan gi ne ko acci ñu lek mu ko dama o xom na mu ko ko waxe waaw mu ko wa ñoo lek koor gatt nga la ma gaddul la yool bi ci doon yaakar plus nga rek ni lo dama xam na dama koy wo man dama oran xam na lool lay do rek dama ori ke rek ci rek ni
mu ko waxe ñet yoon borom kër gi ne ko yow bayyi ki nga xamne yalla xolatu ko ndekete ci fe ne borom du sa ko xeri neena waje ba muy waje faatu mbokal ful ben ayati alqur'an rubbama yuddu ladina kafaru law kanu ya'lam ta ñewé di ñu ngeej way waron la yo xam ci ci tota da fa ni mon alsinatu manam alsinatul khalqi aqlamul haqqi bi ñepp lañ ko wax mais amna ci alsinatul khalqi lamñu mbinde ci ñen mbinde ci aqlamul haqqi moy xalimba yalla yi lu mu signé du jaar ok amna benn bëss mu faalé ko na ci xom mais dëpp la wax bu ko faté mu dama deful dara lu graw lu may abdou so papa ay téré ka ci hijab nekk ci aw say ñoom bi la di ut ay kessu hijab ak ay kessu na baat ñepp jaay ci ñu téré ma jaay ci ma téré papa de ko mo ko ñe ko yomb te bobu kenn du am kessu hijab lu may muqaddam bu dé am ku ma boole ci ma papa ngir lu baax mu ne ma indil ma suma kessu hijab bi mu gëna ma ma jël yeen jël yeb yu jox ko sans kessu hijab ndax mom jaay na da kene def na ay man ci man dama ko abon rek ciri jangalay jeri lu ci man graw dik ara ci nitu so bay ni yorke dem ba ca bay ci keur soxna fat djob ni won ko bay bombarder mak ben lettre wa khada rabbuka bas usum bay walija la tabudu illa yuhi dagum nam na yabna al kirami ما نولك ان تكتب بهذا الى نجيك وقتايك كيف بابيك ووالدك من ياو دوم نيت ني باخ ني ليغا بيند سا باي موي ماتسوز رك واروكو بيند سا سمورم ساكا سا باي وقد كنت فينا من المرجوين يا كارون نان لا نا من فبادر وتام ديكو نات فبادر ودارك خاطر والدك قبل ان يسبق سيف العزل قاول دم نخص باي بلا جاس جي جيتندو نيوم داني ديف لو لين نخون داني من فا ان الاولياء وقال الله واياك شره وسلام منكم من ما ولي موي مان مو ياو يان يال مسل سين اي خم درس لا مين مل جاي لاك جي جير نغي جيلو جي مان تي مان فر جو مان سو بابا نلال جي يانم di ci taro ko keram ñepp ngi nek fofu man ko ara bala soxla mëna wax ko fi xamna affaire yi mëna waxal soxla ci fi man ko dama ñewon di tup di riccu ma jé ré jamm ko ko la basale ci ni xam nga bay fa innal awliya xam nga ni shahada al nisa bay bi ni xey keur xewane la ko ñew waliyu la te mu na la gaay ko dan da mo ko ap ni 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 te tout monde se passe à faire attention wala ke waji hein wal a'mal ant muhdiha ilayhi wa ayna ma tuhdihi ilayhi mimma huwa muriduhu alayhi xam nga li Einstein wax le temps n'est pas le même pour deux observateurs qui vont l'un vers l'autre niru nabi li la lay jox ak lay jox ok niru nga nan suma jëf ci bari yow bam lay bind rek ala suratihi baba yow lo defon mom lay ora kala subi rabbikum amago nga nek ci comme ay atom mu ne ngay tont mel di gënte fasanan bala ci tok bu lay ñaan limay def kay defal bi tropé hein nit nak sen jëf mi ngi wax jëf ci yoru parce que tasawu ak ibada ak adina mënu ñak ak yow mënu ñak jëf mais daf bañ jëf yaq te dafa wara defal motax mu continue ba ci jëf mais mom dina gëna xol ci kanam tuñu mun tanawwa'at ajnasul a'mal li tanawwi waridatil ahwal bu jëf amé rek ci dundu salif wuté jëf yi mi ngi aji ci wuté ak warid yi ñew ci yow ba ngay jëf motax mun tanawwa'at wutena ajnasul a'mali qayti jafi li tanawwi waridatul ahwal gib wutek warid yi rote fa yalla ñew ci mom
ngir xaal ba nga lekk yow da ngay toog sa doo sawar way ci kër da ngay toog doo sawar sawar way julli man damay toog tuut ma sawar lu may non seulement jàng alxuraan mais jàng alxuraan ci ton sàngam dangay toog man ma naatu ne fële naatu julli rek dem koo yoon mais am na yéen tuuti yoo xam ne damay nit li ma am yëpp soo poos joxe loolu rek moo ma neex waari daatul axawaat moo wut waari daxawaat and dina ñëw sax ci fu ko waaji seen tur gis nañ ci sanc bi kaw nag kasnaat dañ waaye boo xam ne xamul luy jabar xam na tëj buntu néegam di dóor jabaram mel ni mbër yu xeex kenn mënut ci jotu bëntu benn waaju doon conduire benn autobus bu mag xam naa nu mu tudd yëpp ñëw dajj buntu ba mbëkk waaji mu daanu mu génne sooy ndaw sa tuuti ma ne ko rek aljana gi jëm waaye mu xam ne daal loolu xam nga waaji waari daatul axwaat moo ko taxa dóor waaji parce que xam na ne kii lii tax toon ñu may ko ko bu fa nekkoon naa nag liberté la jabaram la xam nga kon déggut tanawaat ajnaasul amaal li tanawuy waari daatul axwaal saaba yi da nga gis ci seen taarix lii ma ñëw ci yonente bi alei satu wasalaam wax ko problème sàngam mu digal ko nàngam ci lu muy def nga sa boyet keneen ñëw wax ko même problème mu digal ko leneen parce que waari daatul axwaal yi bopp nit ñi itam xam nga ne nit ku am xaalis ba denc lu dul jeex dem naa fi ne pour kiraaka baax na waaye amul lu njëriñ nit ñi bu ko waxee daf ko naan dundle dépensé am koo xam ne moom defa ngand ba nga xam ne comme suñu waa ji mënoon man am na temps suy dox ci biir Dakar ci fu am karo bu fekkee nit ñi bëriwul day gerte ci muy jaar foog na ne ndax karo yaa ngi pesam dég teg maskilé ci solide pour boppam kooku da nga koy wax affaireu torxlu ak woyofal boppam waari daatul axwaal moom tabarakallah xikma fukkeel bi mën nañ cee yem mu ne al amaalu suwarun qaimatun wa arwaaxuha wujudu sirri l ixlaasi fiiha dargan ko mu ne al amaalu jëf yépp bu nit jëf rek ci diine suwarun ay forme la yoo xam ne qaimatun yu di way taxaw statilo wa arwaaxuha ay roxo seen yay tax mu am solo mooy wujudu sirri l ixlaasi am ak mbóotam sellal fiiha ci jëmm yooyee jëf joo jëf te amul sellal mi ngi mel ni statu boo xam ne amul rox onse kenn mënu ko ñàkkee parce que kii mooy wax ci laam yu tasu régle waale ci problème notion du temps mu ne idfan wujudaka fi ardi lxumuul idfan wujudaka fi ardi lxumuuli fa ma nabata mima lam yudfan la yatimu nitaaju idfan suulal wujudaka sa am gi tooneet fi ardi lxumuuli ci suuf saa moom wala ci tobogaa moom ñàkk siiw la humilité limière yi tàkk doo fi ne mukk mu fekkee woo ko ndax yaa ngi ci leneen ndax fama nabata lépp lu sax na ci langage baykat la yoo mi maal yut fan ci lañ jiwutoon ci jiwuwa laaye ti mu dumat mukk nitaajoo ak meññatam wala ngirtam waaw tool ji toppatoo am na borom nee na bab kum neex nga buddi kooku mooy koo xam ne maanaam amuloo sëriñ amuloo ku la yar amuloo ku la jubanti ngay tañax tañax rek ba taxoon gaa ñu ne lecture ak jàng téere am société musul tax kenn nekk si kenn bu doon loolu imam Ghazali du soxla sëriñ ndax bi muy nekk ci Baghdad madrasat mustansiriya moo fa ëpp kaala te kenn rawu ko te dafa bëri ay gis ci ñu xam bi ñëpp di xeex philosophie moo amoon idée bi nga xam ne bu génial mu ne yéenu olamaa yi contre sax philosophie
yeen sax jang len ko ndax bu ngeen ne baxut bu ngeen laaje ngeen mëna wax lutax bax yaa bam demé dem ba gis ne ndeke xam dafa yaatu dem ko ci sëri tax yoonent mo ne ku sallalal yalla ñeen fukki fan rek sa xol dina fenk leer sa dali amuton bay amuton abdul hayy amuton ali kharaj amuton riwaya borom xam xam lu yalla bëgge jëri mu jël xalwa ñeen fukki fan parce que ñun dañuy tarbiya bi la xalwa ci né ñu bari dañ lan yar bi xalwa ci mu am neena ñeen fukki fan yegg ne in qadha nurun fi qalbi yun tuhud mu tek ci benen ñeen fukki fan tek ci benen ñeen fukki fan mu ne fi anke man di ku mo xon ne xam xam bu dul bi ñuy jang mag bi diko jangale amna bo wé di Cheikh Nassaj moko dimbali ku ne war nga am Cheikh Nassaj motax bañ waxé né watlub murabbiyan khabiran nasihan kamil irfan imaman saliha gis nga jurom ben qaida yoy def na way fokk fekk rek wala maliku nafsika fala tudbi may nak malak tamliku nafsika ko xamé ben la ci am wala amul ci dara soy beuri rek soy beuri rek parce que fa tudu shay la yutihi de tribuno yi nga gis yeb ku amé ni bor amo dara ju seet bi rek bi ci amo dara do mu la fay dara ku amul dara mu ko joxe waje moy waje itfan wujuda ki fi hadhi al-khumul même ci formation même ci defar nit même ci métier lu mu di don ci aduna bu fekke ne fum khumbu yaang fa fum nexe yaang fa musulo am ben moment buñ lay defar manam jiw wi lim nek ci tobo ge tam amo tobo gu tol nonu ci nit mune bo saxay tam bab ngay do ko de gis lo wala kon nak fukki hikmato ben go dess ben bi mo nañ ci derbi ci ndax bu ci nek tay tay lu na tepp ci beuri ñu war wax way nak bu yon jeexul waxu suñu jeexul di ñaan yalla li ñu tambali tay yalla nañ ko motti la jam ba liñ ci mëna genn jeriño ko ñu ni tay ku ko jël jeriño ko jox ko ñeneen ba nako bay bugge won tam jëme ko rek waaw parce que ñun bo gisé ma sawar ci téré bu melni c'est que justement boy jël wirdo buñ lay wax ñetti charti surutu fi hadji dan na ba boko deggu da fay melni wali bu dul ci jaan jote wo mom dara ci beeri boy sol dal bi jëm ci juma bi sa dal nga jor bi ben tank ko mu sol su nek bu nga sol dal bo di juma bi bu sunu sa dal la ni jindi ko bu do ko yoro ko do sa jore su jore kon nak wa mun na ñew jëri ñew ni ko xamé day wax ci tawhid ni sal te jëri mel non dañu bare nit ñi bindu ci tamt mel non dañu bare yep répété ko du doy parce que sante ni dañu bare suñu bokk cheikh yar ngay dafa dañu bindu yep ci compte gaay yi tontu ji doon compte tay tabe bi bi yep def ko legi wolu bëgge la muy outil tur nak ak mom xolo gel titre ba la yaq qawuna lako tudde il ne comprend pas moy ci boy tur tere gaay yep nak la bolé ci ci bo la yaq qawuna ya kaw yalla dafa ni munafiq la yaq qawuna baye musu ma gis munafiq bo am fiq sama ko ngi tontu len su kenn tontu lu len nga wacce ko go dem ci yene assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا يا أبا وإليك نصير وتوب لكم بها عنا بأس
وتكون لنا بها وليا ونصرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولله